alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki groupe yi, ñu ngi nuy ñëpp di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla mi borom jàmm yàlla nañu dolli jàmm. Mbokk yi, ñu fàttalante ci point bu am solo muy ñaan, te bis bi di bisub ñaan. Tënk-tënk yi bari lool mbokk yi, ak xat-xat yi ak nattu yi ak tolluwaay yi, xol yi diis lool ak jaaxle fees ca. ñee nekk ci tënk-tënk yi àdduna, ñi nekk ci tënk-tënk yi feebar, ñi nekk ci xat-xati àdduna. Kon yal na yàlla teggi yépp. mbokk yooyu yépp dafa ànd ak dundu gi, waaye bu ñu ci jëlee bi nga xam ne moo ëpp lu jaam bi war a nangu, ndax jaam moom lépp lu koy dal daa war a nangu, ndax yàlla pare na ca. ndax lépp luy dal jaam bi rek na yëg ne lu suñ borom bindoon la jiitu nag juddoom. kon bu yegsee lam koy faje mooy teel koo nangu, waaye delluwaat ca boroomam, di ko wéetal, di ko bàkk, di ko kañ, di ko sant. ndax loolu boo ko deful it lay am na ba pare. moo tax boo tolloo ci tënk-tënk yu metti, bu la fekkee ci xol boo xam ne yàlla kese ca nekk, sa xel du dem fenn fu dul ci yàlla suñ borom subhanahu wa taala. ndax nag keneen kum dem mënu koo faj, ndax bindu ko, xamul woon kañ la. nit dina dund loo xam ne bis bu yegsee ci moom danaan ku ma waxoon lii duma ko mës a gëm. fekk na danga tuuti lool yow jaam bi ci xam lan mooy topp ci suba wala lan mooy topp ci tey. loolu buur bi may ko kenn, moom rek ko xam. tey bu ñu sukkandikoo nag ci suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam ni mu fonke woon ñaan, te moom ku ne xam ne yàlla ko yónni te mission suñu borom la yor. suñu borom di wàccee ci ay mbiram ci moom, di ko digal muy def, mu koy tere muy bàyyi, ñuy déggante normal. kon loola bu fekkonte ne ñaan amul solo, kon moom du toog di ñaan moom bay tàqali ko ak sagoom. moo tax ci xare bi nga xam ne ci la toogoon di ñaan, suñu borom subhanahu wa taala boo jàqee rek boo ko woo mu daal di lay wuyu. ci xol bu fees del nag ak gëm yàlla ci la lay wuyoo. kon defe nañ ne buñ luxee di tiit ci loo jàkkaarloo, loolu yëpp yàlla la. booba yow gëmoo sa boroom. ndax suñu yonent moom dafa amoon yaqin ci suñ borom subhanahu wa taala ne lu mu ñaan mu may ko ko, te lu am mooma. waaye da daa dem nag di ko fàttaliwaat, di taxawaat di ñaan. ndax bisub Uhud ba xare Badar boobu kenn du ko fàtte. ci lim boo xam ne 300 nit ak nangam la woon, mu ndaw lool ca xare ba. waaye nu mu def, jóg taxaw di ñaan di ñaan di ñaan moom sallallahu alayhi wa sallam de, di ñaan boroomam ba càngaay li féetee kaw sax dafa wadd. fa la ko Abubakar fekk, yëkkati ko, sàngaat ko laxasoo ko ne ko yow yonentu bi yàlla bi doy na, incha allah suñu boroom dina la defal li nga bëgg. loolee ca la suñu boroom xoole ñoom ñaar ñoo ñi ne leen may naa leen la ngeen may ñaan. daal di wàccee junniy malayka yu ànd ak 300 yooyee ak nangam pour ñu war a jàkkaarlu gi yëfar yooyu. kon gis ngeen ñaan ni mu amee solo. waaye suñu boroom dafa bëgg kuy toroxlu ci moom, daa bëgg jaam bu koy fàttali moom ci boppam, daa bëgg ku koy diis,
waaye di ko tooñ di ko jéggulu ci tooñ ngoo du delluwaat. kon ñaan gis ngeen ni mu amee woon solo, xeex boobu métti woon na métti goo xam ne ñoo jullit ya yoroon 300 rek nangam ci lim bu ndaw ñoo gañe. waaye nañu gañee jullit ñoo yëfar yooyu ñu jàkkaarloo woon xamuñu ko, dañ daa geesu rek gis ku leen coor te fekk na malaayka yooyu junni malaayka ko suñ borom yónnee. kon lu combat métti métti neex nga nekk ci société bi, mbaa nga nekk responsabilité, mbaa nga nekk ci sa biir kër, yëgal na li combat bi rëy rek boo jëlee sa lépp delloo ko yàlla rek suñ borom moom bu yónnee rek day yomba xam. mboolem koo jàkkaarloon jaaxal nga ko. waaye ki ñu yërëm mooy ki mënta ñaan yàlla, ki gëmul ne moom su ñaanee duñu ko may. ka ca des mooy kiy ñaan ba yàgg mu ne man bàyyi naa ñaan ndax gisuma la ma doon ñaan man, kon naa ko ba ndax man damaa ñaan ba sonn waaye li may ñaan gisuma ko. fekk na fànqal na la loo xam ne bu la ko tegoon doo fa toog bay nekk di ñaan. am na ñaan yoo xam ne suñ borom du la ko jox de waaye mi ngi la koy jox ci lim waroon a wàccee ci yow, feggale la ko loola. te loola buñ la ko wonoon ten mën naa am ne sa bakkan wala sa dund sax lu gàtt la woon mu yokk ko ca ñaan yooyu, waaye du la ko jox, nangoo ko loola. wala mu am musiba bu rëy bu mu bindoon ci yow mu jël ñaan googee taf ca, bu ko defee musiba booba dem yoonam. waaye da ngay gis jullit bu naan man de duma ñaan, man damaa ñaan ba sonn waaye gisuma dara. déedéet, ab jullit du tàyyi mukk ci di ñaan boroomam, ndax mooy ki am te du jeexal. suñ borom subhanahu wa taala mën naa may mboolem adduna kenn ku ne li ngay kër-këri nii, li ñu tax di rayante ku xëy doo am jàmm, mën naa xëy may ñu lépp luñ soxla ba ku nekk di dund conseiller tranquille te du wàññi ci lim yor dara. waaye nag du laal ca la mu yoral boppam, du ko ca laal de li mu séddale rek laa la wax du yëngu. kon ko am ko tol noonu boo ko tàllalu say loxo wàcc nga ko, boo ko yaakaaru wàcc nga ko, boo ko wóowul ci say tënk-tënk ak say xat-xat wàcc nga ko. amul keneen ko ko mën a saafara. waaye nag koo woon nag mu bàyyi la kooka. bàyyi leen xel loolu bu baax. suñu borom dafa am fulla ju tol ne koo woo mu bàyyi la kooka moom. ndax nit nag ka mu gëm ne moo koy defal, seytaane mën na laa jàkkaarloo yow ba nga defee ne dëgg la. te fekk na seytaane rek ngay gis ak i pexeem. ndax na mu defoon suñu maam Aadama di ko nax ba mu laal garab ba lekk ci lu dul benn kese, yóbbee ko loolu yépp. te su ko laalu woon tey ji ñun ñi ñépp fii sax duñ fi aw. waaye man-manam ak dugg ci biir deretam, am melokaan yim lay woon ci àdduna, rafetaayu àdduna mu di la ko yëkkatil, di la ko rëyal. boo nee kër ne man amaguma kër di kër-këri, jaral la xeex, jaral la dem ci sëriñ ba, jaral la gas suul, jaral la jël sax musiba boo xamante ne teg ko ki nga jàkkaarloo ngir mu abal la ba nga ne faax. déedéet, àdduna loolu da cee ndaw. loolu moo ci gën a ndaw. place booy toog moo gën a ndaw ci àdduna, ndax àdduna du fu ñuy toog di noppaloo, fu ñuy sonne la ak di fa liggéeya ba ëllëg ñu fay la. kon yal nañu yàlla may fay borom bi subhanahu wa taala ci bépp fànn, mbokki jullit yi. waaye ñuy góorgóorlu ci di ñaan, di tuub, di tudd yàlla, di wax astaghfirullah, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñun loolu mooy suñuy ngannaay. buñ doon uti ñun loolu lañu war a ut. ñun loolu lañu war a tëfli ci suñu yaram yi ba mu fees. ñun suñu xol yi dañ ko war a delloo ko moom muy buur bi, ndax amuñu feneen. fi ñu am nag ku ca ngoy doo mës a daan. yàlla nitam du laal suuf mukk te kenn du ko mënal dara. loo jéem-jéem du mën a nekk. kon mbokki jullit yi ñu bàyyi xel ne ñaan mooy ànd ak jaam bi ci ak dundam, ay résultat am di gën a kawe. waaye ka koy mën a am mooy ka nga xam ne du ko mës a bàyyi, du découragé, du toog naan lu tax ku tol na suñ borom kenn du ko wax loolu moom. ndax moom avant mu lay bind ngay wàcc ci suuf la bindoon li nga war a jaar lépp, te lu ca jot nag day am, kenn mënu ko téye. moo tax jigéen ji nekkoon ci biir këram nee na man day dara yitteelu ma woon, waaye dama daa wax yàlla sama borom, sama ay yal na neex ba du doy ci kenn. nee na moom bu tegee cin li loolu rek lay wax, sama ay gi yal na neex ba du doy ci kenn. ñaareelu point bi mu ne yàlla na ko ñi ma nekkal ñëpp di yàkkamte te lu ma am yàlla naa ko ci def. bu ma dee gañe rek
yàlla naa gañe ay goo xamante ne ëllëg sama borom dama ciy fay waaye may mu ca njaboot gu ma yaraale ca sama keppaar googee di ko wéttalikoo tënk leen ci jikkoy alxuraan ak sunna moom lu rek la daa ñaan mokkal alxuraan seeni jikko rafet ma man leen a yor ànd ko wér ndax loolu mu ñaan mbokk yi loolu ngannaayu jigéen la jigéen amul lu ñu koy tagge lu dul yëpp biir këram jigéen amul lu ñu ko mën a tagge lu gën a nekk responsabilité biir këram leneen lu ci tegu lu àdduna indi la waaye dëggi-dëggi jëfam ak dëggi-dëggi résultat am mooy biir këram kon ndax yow bu la yàlla mayee dund gi ngay dund ak nit ñi ci kër gi ñëpp gërëm ko yàlla nee na bala ma laa sant kat nit ñi sant la kon def lu baax ngir jëmmi yàlla bul ne ñi ma koy defal ñooñu ñoo tax déedéet bul aaye ba mu jaral la jënd jën yu mag togg sa ceeb boo xam ne kenn mënu koo wax te xaalis ba xaaj ba dañ laa jox 5000 nga teg ci 10 000 waaye jéeg bu baax ba préparé 10 000 yuñ ko may ca càmmiñam muy jóg na ko yóor teg ci 5000 dépasse ba dem delloo si kër gi ci njël loo xam ne ba mu fegalee ñëpp a doon laajte kii moom lu mu nar li mu yor fu mu ko jële waa kii ku muy defanteel boobu defante de moom bëgg naa ko boole ko pat ak organisé ak jéggal ñëpp oyof tooy esaan du topp kenn ndax nag dafa am toppante yoo xamante ne dalay tardeel ci sa dund ndax topp koo xam ne li la yàlla mayu ko yaa ngi tardé te yàlla bëggul loolu kooku yi nga xam ne li la yàlla mayu ko moom yàlla dafa bëgg soo ko jegee dimbali ko nit ki dafay xool ne li ma am nii bul ne kii ma jàkkaar lool tamit lu ko tee am mbaa xelam ma gàtt mbaa daa wéru déedéet yàlla mooy séddale te yemalewul ku nekk ak lam la jox waaye ku ne lum la jox dala caa nattu bu dee xel mu gudd ma dala caa nattu bu dee xel mu gàtt ma dala caa nattu ndax ñaar yëpp a mën a lore la nga defe ne ba defe ne yaa gën ki nga dendal ndax xel mu gàtt ndeysaan xamal ne lu la yàlla may la de waaye doonul loo xam ne yaa ko may sa bopp ñu bari nag dañuy fëgg seeni dënn di bàkk ci biir kër yi defe ne ñoom li ñu nekkee ñoom rek la ko yàlla jagleel déedéet dafa lépp rek ay nattu la ndax lu baax loolu mu la may xol bu oyof boobu nga mën a am xol bu baax bu yaatu boobu xolu tibb dara def ko xanaa xamul leen ne jëf ju rëy joo gis attan ko la waaye nit dina am xaalis te du tax mu mën koo génnee dem def ko ci lu baax day dugal ca biir di nuux rek loolu am na ñoo xam ne mënuñoo dolli seen jël seen xol attanu ko ndax ay xat-xat yi ñuy dund ci biir kër gi jël seen bët teg ca ba mu yàqal leen boobu mission yàlla nañ ci yàlla musal kon nit ki nay delloo si xelam ci li ko yàlla may ne ëllëgkat dina ko jël jox ko keneen kon loolu mooy li nga xamante ne moom lañ war a seetlu bàyyi ko xel xam ne yàlla suñu boroom ragalul kenn lu jot mu def ko te kenn du ca man dara waaye booy rawanteel ci looli jigéen jooji tey wallaay nee na ba ni may doonee mag ba samay goro ñëw ci kër gi sama ay du doy te ñëpp a koy yàkkamti bañ na ko ba kilifa yi ne ci kër gi kenn du ci tardé suma ay waaye moom laa jëmbat ci sama njaboot gi jigéen gi ma amoon demoon nañ ba ay dañ koo xam te ñoom duggaguñ ci sax waaw tey lay neex de rek lañ daa wax yaay de tey rek lay neexati nee na su may dem marché cawarte gi may am yéene ji nekk ci sama xol bi lu ma yëkkati ci lu baax xeeb ko ndax di ñaan yàlla sama ay gi yàlla def ci barke léppam na moom dafa woon na ne guerre bi ay gi la xëccoowul leneen nag ci àdduna nekk ca kër ga moom du loo xam ne ab taar la bu ko tiital wala lu jigéen di am moom loolu ñoo itteelu ko moom bu fegalee na am mu ngi laajaat ba xam kañ lay amati loolu waaye tey defe naa ne ba résultat yi ñëwee képp ku nekkoon ci kër ga yoroon ba doyal di ko jaay ci côté bu nekk raw na la te raw la ci xeex raw la ci xuloo waaye dala raw ci fulla ak fayda ak jëf te yàlla tax waaye raw na la ci fonk boppam waaye gëm boppam ci li ko yàlla may raw na la ci nangu tawfiixu borom bi mu ko defal ak na mu toll kon bu kenn xeeb li la yàlla def ni la yàlla def mooy li gën ci yow bu kenn xeeb li la yàlla may mooy li gën ci yow bu kenn nekk ci xat-xat ba tax nga bàyyeeku ne lii
nangam ji nag sonn naa ci naa ko teg déedéet nit du découragé ci dundam surtout découragé nag ci jaamu yàlla kenn du ci découragé nañ leen di julli ci waxtu yi di jóg guddi di julli di toroxlu di sujjootal borom bi kooku rek ngay fanaanee sujjootal ba set mu yëkkati mboolem loo bëgg jox la ko ci benn bis ku am mag onkal mu toll ne yàlla nga ba ko fi dem di seeti koo xamante ne bi fa mu nekk rek yow ku la fa bëggoon a dij doo fa toog nit nag mata dig doomu aadama mënta passé loola sa moroomu nit koo xam ne dañ koo bind ci suuf rek te buñ ko fi dugalee sax yi lekk ko nga jël sa àdduna di ko teg ci moom ëllëg ñu tabbal la ci sawara ndax nag képp ku deewaale ci bokkaale te tuuboo boo demee sawara nga jëm yàlla moom nee na dinaa baale lépp ba mu des ko ma dendale kenn dee ca teg ca yàlla nañ ci yàlla musal ci suñu njaboot jóg nag dafa jot waaye sax ci ñaan dafa jot yarub gone yi sax ñaan a koy faj ay dóor faju ko ay xuloo faju ko ab xeex faju ko naqar yi ci biir kër gi ñaan a koy faj diggante borom kër yi nga xam ne wanante nañ ginnaaw ñoog seeni soxna ñaan a koy faj xat-xat yi nga xam ne jaam ñaa ngi koy dund ñaan a koy faj ñi ne te hôpital yi te mënuñoo jóg mënuñoo wax luñ def dañ leen koo defal ñaanal jullit yooyee ñene ca biir pax yi nga xam ne ñoom dem nañ te duutuñu dellu si ñoom it ñaan rek la ñuy sàkk fuñ xëyee ña ngay xool fuñ leen ñaanal la ba mu yegsi kon li ëmb ñaan mooy lépp yittey doomu aadama na tàllalaat loxoom yàlla ku ci bëgg a raw ci sa xat-xat bi nga nekk yow miy déglu dawal nga jàpp ji te xam ne jullit bi amul lu dul tàllali loxoom toroxlu ci boroomam ñaan ko mu may la ndax mooy ki dul jeexal asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu